asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax jaarati leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi xamante ne si yéen ñuy topp suñu seen bii di seen Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek yow mi di seetaan bi dee gan nga si seen bi wala ngay doog a tombi si vidéo bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag da lay indil beneen astuce bu am solo bëri na ñu nu koy laaj ay question bëri na ñu nu koy posé naka ngay def ba augmenter sa wifi tey nag dal leen si indil option yu am solo macha allah tam nekk si téléphone yu bëree bëri fekkante ne bëgg nga ko rek yow dañuy topp vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre naka ngay def ba mën a activer option yooyu xamante ne si ne day augmenter sa connexion en plus day améliorer sa batterie ba pare di économiser sa connexion di accélérer sa wifi connexion pour loolu nag dañuy topp léegi dañuy ñëw ñu dem suñu paramétrage suñu paramètre lañuy dem ñu dugg paramètre xanaa paramètre ñëpp ñoo ko xama paramètre si téléphone voilà pour loolu nag lan option ban lan war a dem pour mën a ñu activer loolu pour loolu nag suñu téléphone fii système lañuy bind yeneen téléphone yi boo si duggee si ay Samsung ak yooyu ak yeneen téléphone yi mën na laa bindal fii si suuf à propos mais ba tey lépp benn la léegi ñun dañuy dugg système bu ñu duggee système fii bu ñu développé nii ba si suuf en descente nii ñun dañuy am fii si suuf option développeur yeneen téléphones yi si mel ne Samsung yooyu boo cliquer si option à propos bi boo démarrer ba si suuf daf lay indil foofu option développement mais ñun option développeur la ñu indil fii mais ba tey lépp benn la quoi lii nag bu fekkente ne dugg nga sa système yow gisoo ko si yow mi yor comme sama saaru téléphone bi wala nga dugg sa à propos gisoo ko si def nañ si benn vidéo xam naka ngay activer option développeur bi boo si duggee suñ suuf description bi daan collé foofu lien vidéo bi boo ko seetaanee rek di nga xam naka la ni activer option bi ba mu am sa téléphone quoi na option bi ay fonctionnalités yu bëri moo si nekk tamit léegi option développeur bi la ni ñëw dugg bu ñu duggee si option développeur bi ñu arrière avancé nii fan ngay xool si réseau mooy kii bi réseau bi la ni xool quoi léegi bu ñu ñëwee réseau fii am na yoo xamante ne si sax ñun dañ ko activé woon mais bu ñu neexee tamit des koy désactivé pour ñu wala rek yow yi nga fi war a activé quoi léegi bu ñu ñëwee fii lan lañ ni activé autoriser info développage boobu neexee des koy activé mais ba la ñuy jëkk activé dañuy ñëw fii ñu limiter la recherche de wifi fii bu la neexee da nga koy désactiver bu la neexee mën nga activer tamit léegi bàyyi ñu activer bi autoriser info wifi digital ñu activer foofu plus bu la neexee fii nii muy limiter la recherche de wifi recherche batterie day améliorer de batterie ak préférence de réseau bi yëpp daf koy améliorer nga activer en plus nga ñëwaat fii defal la fii accélérer matériel bii nii léegi das koy activer moo bi en plus dalay mën a may tamit muy améliorer sa batterie sakkanal sa consommation batterie en plus day accélérer sa wifi connexion bu fekkoon ne sa connexion wifi dafa yéex nga ñëw na activer 3 options yi heure boo ko activer rek automatiquement da ngay remarquer ne sa wifi bi day daal di gën a gaawat yéen nga xamante ne si ni yéen ak bëgg nag souvent ngeen di connecté si ay wifi di xool nit ñi yeneen téléphones yi di gaaw trop yow demal sa téléphone rek nga activer lii bu la neexati après mën nga ko redémarrer waat automatiquement day tax mu gën a gaaw nga ñëw activer lii ba pare nga dem redémarrer waat ko boo ñëwaatee da ngay daal di gis ne sa wifi day daal di gën a gaawaat voilà 3 options yaa ngeen xàmmee ko baax voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doogay tomb si chaîne bi wala si vidéo bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi te nga xam ne da nga fi jot yeneen i vidéo te ngeen partage ga ngeen abonné te xam ne loolu mooy may doole chaîne bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.